baxdal hasbala wa baxdal basmala bi barakati sëriñ Mor Anta Mbay borom daaru alimul xabir ngoloj. mbokki réew mi mbokki bitim réew mbokki internet yi yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo seen site bu mag bii di Rewmi Média ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal te di leen ñaanal jàmm ji leen di ñaanal ak jigéen ñu ñaanal yàlla nangu ko ful ko teg ko fi nga xam ne yàq àggu fa te du ci àgg ba mukk. di wax ni gis nañ abonné yeeg partagé yi di ñaan mu yokk gën a yokk fayday mbir mi. del seeti nañ fii nag ci beneen jàngatu semaine bi ci actualité yi nga xamante ni mooy xew ci biir réew mi nga xamante ni moom la ñu dëkkee bu ko defee ñu becc ko ci kaw taabal ji andi ci suñuy xalaat wax ci suñu gis-gis. mu mel ni actualité semaine bi bari na ndax mën nañ cee jël ñetti ponk muy mbirum soldat yooyu nga xamante ni commando marine yooyu nga xam ne dañoo réeroon ci biir géej gi ak mbirum suñu international mi nga xamante ni dafa jël soxna kenn mënu ca wax actualité te génne ko ci moom it ak mbirum parrainage bi nga xamante ni boobu ba tey moom bokk na ci li nga xam ne moo lëmb réew mi. ñetti ponk yooyu daal lañ bëgg ñëw fas yéene ci waxtaan andi ci ay leeral kon ni ngeen ko xamee kon ñu njëkk ci mbir mi nga xamante ne mooy mbirum international sénégalais bi nga xamante ne mooy Sadio Mané ak mbiram mi ni nga xamante ne noonu la amee ampleur ci réseaux sociaux yi nga xam ne foo tourné rek daanaka moom ngay gis waaye dafa am njàngat mu am solo moo xamante ni dama bëgg ñu def ko ci lu dul topp bës bi rek waaw ndax dafa wane yoon jàngale joxe ay leçon waaye leçon yooyu nag mu joxe yoon woowu mu wane dañu cee war a jaar leçon yi mu joxe it dañ koo war a jàng ba pare téye ko ndax dafa wane ti valeur yoo xamante ni yu am solo la te it ba mu dooree ba tey mu koy wane ndax Sadio Mané yàlla may na ko macha allah kàttan ak wërsëgu àddina woo xam ne su ko neexoon mu jël 200 nit def leen ci ay roppalaan wuteeg ñoom bitim réew xawaare aw xewam te bu boobaa it kenn du ko ci xarab dana def loo xamante ni mën na ko te it dara du ko ci kenn du ko ci jàpp waaye ci forme bi mu ko defee dafa jàngalaat nit ñi jàngalaat personnalité yi jàngalaat borom alal yi nga xamante ni ñoo dëkk ci réew mi. ni nga xamante ne noonu la adduna bi fi la adduna bi toll ak ni ka noonu li ñu war a dundee ci àddina modeste bi nga xamante ne moom la modeste ak simplicité bi mu wonee daf noo war a yee war ñoo jàngal ñun ñëpp ndax kenn ku nekk ci ñun yaakaar naa mbir mi gis nga ni mu demee te su ko neexoon ñëpp xam ne may na ko 30 millions wala may na ko 50 millions wala may na ko iPhone buñ boo xamante ne du ma wax sax or jamaa lañ ko def waaw wala lu nekk waaye dox na mbir mi ci sutura ak ci secret ba nga xamante ni kenn xamut li nga xamante ni dëgg moo xew te it képp koo xamante ni sa doole demewut noonu boo xoolee mbir mi da nga gis sa bopp ndax ni nga xamante ni ñoom la seen doole jotu seen loxo jotu seen ginnaaw bu ñuy xew ni ñuy xewee noonu la xewam yi macha allah loolu di leçon boo xamante ni ñu ñëpp war nañ ko ci jàngat. léegi nag bu weesoo loolu jàngat boobu ñu ci def ñu koy ñaanal yàlla bàyyi leen yàggal leen fi saxal leen seen diggante tey def ci njaboot gu góor ak gu jigéen barkib Sayyiduna Muhammad njabootu diina lislaam di ko wax ne ko yàlla na yàlla taxawal leen tey dox seen diggante ak saytaane kon mbir moomu jàngat boobu lañ ci amee te it muy mbir mu am solo di jàngat boo xamante ni mat naa bàyyi xel. léegi ñu dugg ci mbir mi nga xamante ni mooy sunu jàmbaar yooyu nga xamante ni da cee am ñoo xam dañoo réeroon ci ndox mi bi nga xamante ni ñu ngi topp ay defkati ñaawteef yoo xam ne jàpp nañ ne la ñuy dox jubut ba ñu songu leen bëggoon leen a delloo si teg leen ci yoon ba am ci ñoo xamante ni yàlla dafa dogal ñu réer ci. waaw macha allah sunu réew mi ñi nga xamante ni ñoo yor sunu kaaraange ci jaww ji ci ndox mi ak ci suuf si. ay jàmbaar lañ lool te it ñu am volonté lañ waaye nag maa ngi ñaan sunu njiit yi sunu état bi ñu gën leen a bàyyi xel ba nga xamante ni gën a yokk seeni moyen
gën leen a jox ay jumtukaay yoo xamante ni yu xaral lay doon te it ñu dimbale leen bu baax a baax a baax gën leen a taxawu jar na ko. ndax des fois da ngay romb ci benn secteur boo xamante ni wattu kaaraange askan wi rek moo leen tax a jóg kaaraange askan wi rek moo leen fi tax a nekk waaye boo leen gisee yow mi nga xamante ni sénégalais lambda nga rek sa xol dana xaw a jeex ndax manque de moyens yi am ci yenn bërëb yi te loolu nguur gi war cee bàyyi xel bu baax a baax état bi war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax donte wolof dañuy wax ne daanu dajut suuf waaye surtout nag ñi nga xamante ni dañoo féete ci wàllu ndox mi ñooñu moom war nañ leen a dimbali bu baax a baax a baax yokkul leen seen i jumtukaay bu baax a baax gën leen a taxaw tey di ñaan ñi nga xamante ni dañ ciy réer yàlla nit leen feeñal leen te it ñu dese bakkan dese sago yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax wax dëgg yàlla wattu sunu kaaraange rek moo leen tax a jóg ñoom suñu amee jàmm ñun ñu am jàmm te it bu safaan bu ñëwee waliyaasu billaah bala mu agsi ci ñoom ñun ñoo ciy gën a sonn kon koo xamante ni ko sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh doon waxee rek boo nekkee ci biir gaal gi ak sa ëmb bul ñaan ëmb bu mucc ñaanal gaal gi mucc ndax bu gaal gi muccee sa ëmb bu mucc kon yàlla na leen yàlla gën a taxaw suñu way takk der yooyu ne ñu ñëw ci li nga xamante ni nag ni ma ko mën a tudde mooy daj dëpp gi mbirum parrainage bi candidat yi nga xamante ni dañoo demoon second tour ñu ràññee ci ay kàngam yoo xamante ne ni ma ko waxee ci jàngat yi passé ñu am ay base politique lañ te ñu am ak xarañteef lañ ci wàllu politique te it ñu yàgg ci langue gi la waaw duñ ay comme boo ni ma ko mën a misaale ci lu terre à terre duñ ay mbër yu ndaw ay mbër yu mag a mag lañ ñu yàgg def politique waaye ñu gis parrainage ren bi surprise am ci surprise bi mooy dañu gis koo xamante ni peut-être mu ngi doog a yëngatu ci politique ñu ñëw parrainage mu jàll ñi nga xam ne def nañ ci ay at ñu kale leen kon yeewute gi nga xamante ni dama ko doon wax ne askan wi yeewu nañ ko te it ñu ngi bàyyi seen xel bu baax a baax a baax ci réew mi ak doxalinu réew mi ak ñi leen jiite loolu dafay ñëwaat foofu mu mel ni nag ñu ngi ci segg gi nga xamante ni moo doon segg gu mujj gi jëm ci wàllu parrainage kàngam yi nag ñu baree bari ñu ëpp ci kàngam yi ñëpp validé nañ jàll nañ matal nañ li nga xamante ni moom la conseil constitutionnel doon laajte jàll na macha allah ñu jàll nañ ci waaye mu desaat xam naa geneen segg goo xamante ni segg googu noonu nag foofu la mbir mi nekkee dëgg-dëgg sax jàpp naa ne loolu mooy segg dëgg moo tax ñu naan foofu la mbir mi nekk dëgg-dëgg ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax waaye nag lu ci mënti am rek ñu bàyyi xel ne réew mi sunum réew la kenn du jógee fële di ñëw dina ko defaral wala moo baax ñun ñi nga xamante ne ñoo ko dëkkee ñoo koy defaral suñu bopp surprise nag am na ci te it jàpp naa ne dafay continuer mën naa ko wax ba élection yi résultats yi ni muy demee jàpp naa bu baax ne surprise dana ci am incha allah ndax comme ni ko wolof di waxee lawoon dafa wonni jàpp naa ne buñ doxalee ci kanam tuuti rek di ngeen gën a gis ne surprise dinay am incha allahu taala kon seen jàngatu semaine bi première pàcc bi loolu la woon fii amaanillah ñu leen jox dig daje incha allahu taala feek semaine bii di ñëw incha allahu ci yeneen i actualité asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokk seen xarit Baye Saliou Mbaye ndongal Xelkom taalibe Serigne Mor Anta Mbaye